Sidil Haji Malisi huwa al-alamul. Yaki, Tolou Diaksao. Ningi si dibe fuki fanak jurom, chira ki gamu. Diaksao nyuyu ko sanchi, ginna u nyano Sidil Haji Malik bimudeme, makatal muqarrama, nyetelu nyanam donon sunyu borom mayko ay tol yu mudundale njabotam. Bimu nyipise, chila sanchi teko binyunan, Diaksao, chi 1904. Ñet até ci top lata ñu fay bay bay bu ñëk mu nekkon ay tol yo xamni mawda dan na fa dalal ay gan yu doon joggé ay sin ba bawal mën nañu japp né mom la mam abdou dondu ci bayam ba tay ji ni ay domam diko cité ay talibé yu joggé fep ci gox yépp pour yessel sen djébal association suñu papa suñu sérigne babaka ci abdou SSMA def sen teway fi ci Diaksao ngir fédéré sen coloré kon ni ko dan défé at bu né djéti djé sabaniyama sabaniyama ma sabani a sabaniyama sabaniyama